أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñi ngi nuyu mbokk yi ñu teewlu yépp ci turu jëwriñu Cheikh Rafal ji di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Mbenda ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ak nekkam fi te wéral ko di sëriñ bi di jottali ay nuyoo mu jëm ci mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ak njabootuk Cheikh Rafal gi waaye di ci jiital nag sëriñam bu baax bi di Cheikh Modou Muntaxa di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu am yépp ngir liggéeyal ko maamam ju baax ja ak waajuram ya ak magam ya ko jiitu suñ borom kàttanal ko ba mu defe ko nu kawe njortam te mu ànd ko ak taalibe yépp rek noonu la sëriñ bi jottaleet am nuyoo ak i cant mu jëm ci mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi fu nu mën a nekk rek sëriñ baa ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen ñaanal sama borom kàttanal leen te wéral leen ba liggéey bi nga xam ne moom la ñu taawu suñu borom dimbal leen ba nu àggale ko fan ko bëgg a àggale di jottaleet ay cant ak i ngërëm ñu jëm ci mboolem njaboot gi nga xam ne mooy njabootum boppam gi mu ànd ak ñoom liggéeyub Cheikh Rafal bi muy ñi nga xam ne ñoom la jaboote muy njabootuk Cheikh Rafal gépp su ma waxee jaboot gi nag taalibe yi ci lañ bokk rakk yi ci lañ bokk doom yi ci lañ bokk ñoom ñëpp mu leen di sant ni mu ko waxee démb rek ci déclaration bi ñu defoon wax ne mi ngi sant njaboot gi ci li nu weesu lépp ak fii nu toll te noonu la amee yaakaar it ci lii nu dëgmal ndax xam na ni ñun ñëpp maase nañ xam li nu fi indi te bàyyi nu fi muy liggéeyal sëriñ bi rek déglu ndigali sëriñ bi waxtu wu rotee ñu jëfe ko ni ko sëriñ bi diglee sëriñ bi nag foofee rek la ne moo taxit waxtu wu ne mi ngi sàmmanteeg loolee ab jataayam mooy taataan ndigalu sëriñ bi rek waxtu wu ndigal li rotee mu jëfe ko ndigal loolu yi nag dafa mel ne moo waral sunu jataay bii wala bokk na ci lu waral sunu jataay bii ndax bu ngeen gisee jëmm yi ñu toogal nga xam ne ndigal dafa bàyyikoo ci sëriñ bi di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda di jëwriñ Cheikh Rafal jëm ci mbooloo moo xam ne mii mbooloo mu joxe seen bopp lañ jox seen bopp sëriñ bi te desaluñ ci dara muy alali maam Cheikh Ibrahima Fall te sëriñ Omar Seck mi ma dendal di jëwriñ ja jiite ko ànd kook murit yi nga xam ne nangu nañ ñoom ñëpp nangu nañ maase nañ nangu àndandoo di yëkkateendoo di tegandoo ci ndigal yi nga xam ne mu ngi jógee kër Cheikh Rafal di tàbbi ci murit yi sëriñ Omar nag jot ndigal ci sëriñ Amdi Fall ngir kër gee nga xam ne mooy këru Cees ga mu yeesal ko sëriñ bi woolu ko fii ba mu ñëw xamal ko ne ko kër Cees kër gee nga xam muy kër Cheikh Rafal ga sa Cees dafa bokk ci bërëb bi Cheikh Rafal yi te am na melokaan woo xam ne bii aaje woon na daal ñu taxaw ko yeesal ko. jëwriñ Omar Seck di alali maam Cheikh Ibrahima Fall. moo digal Omar Seck. nee na moo digal Omar Seck. ngir liggéey ba ca Thiès. ngir liggéey ba ca Thiès. mu dem ca. nee na mu dem ca. liggéeyu ko. waaw léegi nee na sëriñ bi nee na ma ngi leen di sant. yéen ñëpp na ngeen ko dégg. nee na mbooloo mépp nag àddina bépp nañ déggandoo xam ne alali Cheikh Ibrahima Fall sëñ Omar Seck sëriñ bi joxaan na ko ndigal mu dellu Thiès yeesal kër ga ba mel ni mu war a mel jox na ko ci ndigal na ko taalibe bi yëpp dégg biir réew mi ak bitum réew ndigal la loo xam ne sëriñ baa ngi nii toog moo ko yeesal ci sëñ Omar Seck mi nga xam ne mooy alali Cheikh Ibrahima Fall na ca ñëpp nag tab bi def ca seen jëf ak seenu ñax jërëjëf. ndigal loolu yi nag la sëriñ Omar mii jotoon ci sëriñ bi waxoon nu ne nañ ko yaatal nag murit yëpp xam ko yëg ko xam ni sëriñ Amdi Fall jox na ndigal sëriñ Omar Seck ak alali maam Cheikh Ibrahima Fall ñu dem Thiès nag lu dale ci bi ndigal li rotee rek ñu daal di dem Thiès saytu kër ga lépp lu fa war a am ñu def ko fa ngir waajale ko ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi di jot te ñu war di ko taxawoo foofee sa bërëb boobee ak it fexe ba bërëb ba mel noo xam ne ku fa dikk di nga xam ne lii yelloo na ak bërëb bu Cheikh Rafal jaar ba liggéeyal fa sëñ Tuubaa liggéey bu mag a mag a mag ndax taarix bi sëñ Mamour Ndaw mi dana ci dellu si muy bërëb la bu am taarix boo xam ne bii Cheikh Rafal am na fa ab diir boo xam ne bii liggéey na fa liggéey bu am solo liggéeyal ko sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon sëriñ Omar moog ñi mu àndal sëriñ bi dafa jottali ay cant ak i ngërëm mu jëm ci ñoom ñëpp ndax taxawaay yii kat ba sëriñ bi toogee jataayub Cheikh Rafal ba nëga ni waxtu bu geesoo gis na leen ci wetam li dalee sa màggal ga jaar ci gàmmu ga nga xam ne njëkkoon nañ leen faa yebal ñu demoon fa defar ko
ba mu mel nee mu mel nga xam ne sëriñ bi loolaa waral mu mënoon faa dem man faa gàmmoo gannaaw bi mu jotee ndigal sëñ Muntaxa ba mu jógee sa gàmm ga ñëw fii si delluwaat si liggéeyub sëñ Tuubaa bii ba lii nu mujj a taxaw muy tabaski yii nga xam ni liggéeyub alali maam Cheikh Ibra Fall kenn ku ne teg na sa bët xam ni sëriñ bi sant na leen gërëm na leen ba tey mbooleem jëf yi fi jaar yëpp rek daje naag bëgguk sëriñ bi ba sëñ bi jottali ay kàddu yu ngërëm ak kàddu yu cant mu jëm si ñoom ñi nga xam ne ñoo seq liggéey boobu di ko taxawu moo tax nag ndigal lii bi mu tàbbee si ñoom it ñu daal di taxaw temm nag si daal koy def si yitte nag ak farlu sëriñ bi nag wax ni nan ko yaatal nag ba ñëpp xam ne nag ndigal la ngi nii loo xam ne képp ku si tabbi nga si ndigal loo xam ne kër Cheikh Ibra Fall la jógee jëm si murit yi te loolee defaluñ ko kenn ku du sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ndax lépp lu kër Cheikh Ibra Fall di faggu rek sëñ Tuubaa rek a tax mu di ko faggu kon nag murit yëpp xam ni sëriñ Omar Seck ak alali maam Cheikh Ibrahima Fall jot nañ ndigal si jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji ngir dem Thiès kër googee di kër Cheikh Ibra Fall ga ñu taxawu ko defar ko ba mu mel na mu war a mel mooy bâtiment ba fa nekk ak la war a am sa biir ak lépp rek ba xam ni sëriñ bi ku fa dem da nga xam ni fii daal méngoo na ak bërëb boo xamante ni bi bërëbub Cheikh Ibra Fall lay doon sëriñ bi waxoon nu yaatal wala ñu leeralaat ci murit yi ndax boo seetee jataay biit nii ñu toogee sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall mi ngi nii toog si wetu sëriñ Omar Seck ñu ñëwoon fii fi sëriñ bi nag nga xam ni kenn ku si nekk amoon nga ndigal loo xam ne da nga ko daa def di ko jëf ci sëriñ bi waaye gannaaw ba nga xam ne bi am nañu taw féexut xam ne sëriñ bi li mu bëgg mooy ñi bokk pas-pas bokk bëgg àndandoo di yëkkateendoo di tegandoo ci biir pas-pas boobee nag la ñoom ñii ñu amee taw féexuk nag liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Mamour daa taxawu te waxtu wu ne ñu doon ko seereel sëriñ bi muy ñi mu ko àndaloon ñu koy jëf di ko indi ci koor geek ci tabaski yeeg yu ko jiitu yëpp ñu jël liggéey boobee nag boole ko nag mu fekk si nag liggéey sëriñ Omar Seck mii ñu àndandoo nag liggéey bi muy benn kon nga xam ne murid yi fu nu mën a nekk ñu xam ne sëriñ Mamour Ndaw ñii mu àndaloon liggéey Cheikh Ibra Fall bii nga xam ne moom la doon taxawu di ko indi di ko joyal si ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall moom am na ndigalul liggéey boobee mu ñëw tabbi si biir liggéey alali maam Cheikh Ibra Fall ñu àndandoo liggéey bi su ko defee li si sëriñ bi jublu moom moo ko xam waaye ñun si suñu xel dañuy jàpp ni ndimbal ak yërmande rek bëgg mu gën a yaatu bëgg mu gën a jàppandi bëgg mu gën a aw yoon loole rek la sëriñ bi jublu te it ñun gannaaw ngërëmul sëñ bi la ñuy teewlu ndigal li rek la ñuy déglu kon fu ndigal li rote day daal doon waajib si ñun ñu daal di tàbbi sa loolee kon murid yi ñu xam ne seen liggéey bi daa jaar sëriñ Mamour Ndaw mu koy indil sëriñ bi sëñ bi dafa noo defal tawféex wax ni ñaari mbooloo wala ñaari kuréel yooyu dajale na ko muy alali Cheikh Ibra Fall ji sëñ Omar jiite ak sëriñ Mamour Ndaw ñii mu àndaloon liggéey boobu su ko defee ñu tënku si benn baat àndandoo di jotandoo ndigal àndandoo di ko jëfeendoo loolee la sëriñ bi digle ñuy sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di ñaan si doolee sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall ndigal li nga xam ne moom leen sëriñ bi jox yàlla na ngeen ko matale ba mel na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee te ñu teewluwaat yeneen ndigal rek ndax loolu rek mooy seenu bëgg ñu ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi santaat bu baax a baax di ziar sunu yaakaar sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne tey moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall di sëñ Modou Fall Mbend di ñaan sunu borom doole ko fa yàggal bu baax a baax te doole ko wér di santaat bu baax a baax sëriñ Daam ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom la yëkkati ci digalul sëriñ bi santaat bu baax a baax itam waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital jëwrin sëriñ Omar Seck général ak soxna Diagne Cissé ak mbooleem murit yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi yëpp kon nag murit ndigal te ndigal jëfe kon ay ca murit ay ca murit ay ca murit ndigal jóg na te ni ko sunu baay bu baax ba baay Moustapha Seck di waxee mooy bu ndigal jógee njariñ jóg na ndigal li nag mooy Thiès gii nga ñu sëriñ bi joxañ nag ñu fàttaliku rek ci taarix ne keroog ba sëriñ Modou Fall Mbend ganee jamono di wayjuru sëriñ bii toog muy sëriñ Amdi Fall tey di maam Cheikh Ibrahima Fall ci 1904 ca Tassinère sëriñ Mbacke Fall Xari Diop ganee jamono 1904 mag ñi wax nañ ca ndànd at moomee la maam Cheikh Ibrahima Fall baayu muridina ñëw toxi si Thiès waaye li jiitu loolu itam nag bàyyi ko woon a gànjool ba tey moom Cheikh Ibra ñëw Thiès booba muritam bu mag ba ñuy wax Cheikh Babacar Lo te jébbal woon ci moom ci 1892 wala 1891 def ak Cheikh Ibra Fall at ca gànjool maam Cheikh toxal ko Thiès mu ñëw
dëkk si Thiès dal ak maam Ahmadou Baro Njëgeñ ci ndigalal maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra bàyyikoo na Gànjool ba tey ñëw fekk si Cheikh Babacar Lo gane si ko fa te boobu Cheikh Ibra amagul kër Thiès mag ñi wax nañ ne ci at yu mujj yi mu fa mujj la ko naa sëñ Mbay mu ne ko Fall mu ne ko ganaar ak jaboot kat fa mu gën a wóolu lay denc ci cuujam nu ko wutal ma fi kër ndax Thiès kat barab la daal di wax na Touba dëkk la doom njaarim wanag la waaye Thiès laa di mooy sama pekk Baye Mudu Mbay isaaree na ko Fall luy pekk Cheikh Ibra na ko xanaa ruq boo am sa biir nekk da ca def dund ba nga gën a fonk na ko Thiès laay fara góor fa laay follee góor daal di commencé nag Cheikh Ibra Fall nag daal di jox mag ñi ndigal ngir ñu sanc Thiès mag ñi wax nañ ne Cheikh Ibra génn alal ci boppam muy gaalu xaalis jox ko ku ñuy wax Baye Ibrahima Kan muy wajuru Baye Cheikh Kan ne ko nañ ma fa sàkkal kër nañ ma fa jëndal kër wax nañ na sax li mag ñi nettali nee nañ Cheikh Ibra lam bëggoon mooy lépp li wër Madina Fall lépp Cheikh Ibra ëmbaale ko ndax bi njëkkee jënd dikk delloo si waat xaalis bi Cheikh Ibra Fall daf ne dem leen dolli ñu ñëwaat jëndaat pénc mi muy ñaari titre foncier muy kër gi ak pénc mi ñu dikkaat Cheikh Ibra Fall naa da ngeen ko soxla ji ëllëg daan na yëngu gaa nga ca xël ga ñu dëkk Thiès xam nañ xël ga na Cheikh Ibra da koo bëggoon a ëmbaale moo tax lépp lu Cheikh Ibra waxoon nag mag ñi lañ ma daa nettali na Cheikh Ibra ko daa wax daa feeñ ci jotaayab sëñ Amdi Fall mii moom sëñ Modou Fall Mbenda loolu mu waxoon ne am na lu sëñ Modou Mbenda ñaanoon boromam te ci sama jëmm ji la feeñ waaye bëri na lu ñu Cheikh Ibra dénkoon loo xam ne feeñ na ci jotaayab sëñ Amdi moom sëñ Modou Fall Mbenda ndax kat tey Cheikh Ibra Fall muy sëñ Amdi Fall moo yàble Thiès ngir ñu yeesalaat kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne Cheikh Ibra fa dëkkoon ba pare ay doomam ganee fa jamono Cheikh Ibra Fall taxaw wax ne sama jaaro aqiiqa nag daf ma fee réer te danaa ko for loolu ab junj la kon nag murit yi nañ bàyyi xel ne ndigal jóg na fan la jóg mooy fa dëkk ba Cheikh Ibra Fall waxoon ne ndaw lu bëgg a tënjël sax Cheikh Ibra ne da ngay dëkk Thiès Cheikh Ibra ko wax de ne ndaw lu bëgg a tënjël ne dëkkal Thiès ndax a biddi bisimilaay jàmm biddiwu Thiès dañoo bëri yërmande naa Thiès neex nañoo jëflante doom neex nañoo faylante bor neex nañoo leblante bor loolu général Amar Seck mi xam na ci dara kon nag Thiès la sëriñ bi yable kon nañ jóg fàkku lépp lu ñu am ñu def ko ci kër googu nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall fa dëkk 1904 la toxu si sanc ko dëkk fa ba 1908 am ñu ne 1909 doomam ju baax ji ñuy wax sëñ Abdou Sakkour Fall mag ngi nee nañ moo fa njëkk a ganee jamono néeg yaay Debbo Sarr booy dugg ci kër gi kàdd gi ci sa ndijoor sa càmmoñ nee nañ mooy doon néeg yaay Debbo Sarr fa la sëñ Abdou Sakkour ganee jamono mag ñu baree bari fekk fa maam Cheikh Ibrahima Fall jébbuloo ci moom mën naa cee tudd sax ñu bari ñoo xam ne tey Thiès la leen Cheikh Ibra dëloon wala seenu njaboot a nga Thiès fa la leen Cheikh Ibra Fall takkale garat Cheikh Babacar Lo Gànjool la jébbaloo waaye Thiès la mujj fi Cheikh Ibra tey fa lañ ko denc loo yeen pencum leen ñëpp xam nañ leen Baye Baba Ngom ci mag ñi toppoon Cheikh Ibra Fall ci Thiès la bokk ci xëy na donte na ci mujjug Cheikh Ibra Thiès Baye mu sekk Sarsang Thiès la ko maam Cheikh Ibrahima Fall féetale maam Matala Mbay ci mag ñi dëkk Thiès ca la bokk Baye Ibra Cuun Samba Naar foofu la dëkk sëñ Ablaye Yaxin murit ga ñëpp xam nañ diggante ma maam Cheikh Ibrahima Fall Thiès la dëkk ba ci lu wër tundu Thiès muy tundu Jandeer rek nootu guy jama sëñ Ibrahima Wàdd nootu Baye Cheikh Wàdd Ndiaye Cheikh Mor Ndiaye Sala noota sëñ Mor Ndiaye Sala sëñ Mor Njar tundu Jandeer fépp ci mag ñi nga xam ni daanañ bàyyi ko la sëñ Moussa Ka wax ne leeram gi sar ba agsi Thiès ku ñëw muy duy la ba nga fees lii nit ku ñuul ak nit ku weex ñëpp nga booba fa ngay mexee kon góor yàlla yi Cheikh Ibra Fall defar Thiès bëri nañ lool Thiès barab la boo xam ne Cheikh Ibra Fall waxoon na waa sawu jant laa fi gàttandu si loolu moo waral tey jii ku fi mas a nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall di woote gàmmu Thiès tàmbale ko ci maam Cheikh ma fa daa gàmmoo Cheikh Moudou Moussa Fall daan fa gàmmoo ba ci ñu fi mujj di sëti maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbalee ko ci Serigne Modou Aminta mi njëkk a wuutu ci sët yi toog fi jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall fekk nañ ko fa ba tey Serigne Cheikh Fall jëmm fekk nañ ko fa ba tey tey sëñ am dim sëñ Modou Fall mbenn ne fi yàlla na yàgg ci jotaay bi ñu di gàmmoo Thiès taxaw nag temm ngir ñu yeesal Thiès waaye liggéeyal fa maam Cheikh Ibrahima Fall loo xam ne day méngoog kër gi nga xamante ni bi tey jii Cheikh Ibrahima Fall moo ko sancaloon boppam ci Madina Fall googu nga xam ne penc mi ak kër gi yëpp ca liggéey bañ mujj a liggéey mooy miir ba la ko waroon sëñ Abdou Sakkour Fall ak ki ko defoon ca la ma ngi nettali wax ne itam ne foofu ci penc mi dañ ko dëkke woon waaye sëñ Abdou Sakkour moo yaatalaat penc mi delloowaat Cheikh Ibra alalam tey jii sëñ am dim sëñ Modou Fall Mbende di Cheikh Ibra Fall tey moo jox ndigal alali maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu delloowaat Thiès yeesal ko ba mu mel na mu war a mel
ndax na ko ay magam daa defee ay wajuram daan ko defee loolu la fas yéene saxal ko di ko fa defee muy gàmmu gi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall la na ko fa woote kon nag murit ndigal jëfe nañ ca jëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah seen kuréel googu waaw jamono yee si ginnaaw waaw sëñ bi day na woolu woon waaw ñëwee mu ne leen Cees ka demoon ngeen fa daaw waaw te kër ga am lu ngeen fa doon lu ma fa doon def la waaw waaye damaa bëgg ngeen dellu fa su ngeen fa delloo lu mu aajowoo rek waaw ngeen def ko sa si ak yeesal ak lu ko war a am boobee nag ak léegi ñoom ñu nekkoon ci ay waajtaay waaye da leen a waxoon ni neen bu ñu ñëwee nanu ñëw fii fi yow lu dem si sëñ Moussa ak sëñ Assane ak sëñ Cheikh Ngunda su ko defee xamal leen li leen fi sëñ bi yabale ak li mu si bëgg waaw ndax sëñ moom daa bëgg ngeen ne sa kanam ndax moom li ma doon wax sëñ si léegi rek Cheikh Fall moom lu muy liggéey lu moom lu muy def lu sëñ Babacar Lo si jiitu loolu démb la woon rawatina nag fii ci Kees nga xam ne moom yéenatu nekkal sëñ bi nekk lépp ndax taarix bi moom ñëpp xam nañ ko waaw Cheikh Fall laataa muy tàbbi fii Mame Mbaye loolu fi yebaloon waaw mel ne moo ko leeralal bërëb bi ba mën fee wàcc tàbbi loolee nag sëñ bi xam na ko te da koy sàmm te fonk ko lool moo taxoon mu ne woon ñu egsi ba fi yow xamal la ndigal loolu ak li ñu si yéenee def ci am si ak njalteen ndax manu kii di xalaat si xelum dong rek noo xalaatoon maanaam defar bërëb fu mel ne néeg ak ñaari saal yu mag yoo xam ne dina mën a sëñ bi bu fi ñëwee dina mën a féete foofu mu saal boo xam ne bii juróom-ñeenti mètre lay guddee yaatoo juróom-ñaari mètre ak beneen boo xam ne day guddee juróom-ñaari mètre yaatoo ñeenti mètre mu doon ñaari saal yu taqaloo yoo xam ne bu mbooloo nekkee fi yëpp ñi mën a toog fii di leen nekk ak néeg bi it juróomi mètre yu carré lañ ko def mu am salle de bain ci ginnaaw moom it am mbedd moo xam ne day tafu ci moom nga xam ne woto bi mën naa dugg ba tolloo néeg bi mu wàcc dugg ci biir
ak def xalaat nañoot ñaari néeg yu xam ne dañuy bàyyi ab couloir 2 mètres def ko nii nga xam ne soxna si ànd ak sëñ bi te di ko toppatoo moom moo fay féete ak comme ñu saytoo xéwal yi ñuy defar ak yooyu moom ñu ko aajowoo mën a aw ci buntu gannaaw bi mën a àgg te du jaar ci mbooloo waaw si xelum dong daal loolu lañ jot a xalaat waaye dañuy wax ni gannaaw xalaat la rek moom it beneen xalaat bu gën a jub bu ñëwit ñu nesa jàppoon nañ ne nag dimanche dibéer gi ñu jëm ñu mën a ñëw teg xeer bi ñaan ci ñu tàmbali ko loolu lañ xalaatoon waaye ñu ne woon nag suñu ne woon faaw nañ ñëw bu fii moo taxoon tey jii mu yoroon ma ne naa ñëw fekk si leen ànd ak ñoom ànd ak ñoom bañ ñëw bu fi yow nag sama digg ak ñoom moom dama sawar si yónneel bi ndax dañuy ay jàmbaar yoo xam ne li ma gis ci seen jëf damay wax sëñ bi ne ko ñii seen i wax wutewul ak seen i jëf ndax man li ma gis ñu di ko wax ak li ñuy jëf benn rek la ndax gis naa loo xam ni kenn nettaliwu ma jaayante yu ñu jaayante yoo xam ne bu doon ku pas-pasam xaw a yolom tuuti du fa àgg moom waaw te loolu moom ak ngëm rek a ko mën a waral ak doyloo sëñ bi taxit moom ma yéene leen ko lool nag waaw ñu ma sañoon daal ñu am ndam ñu dollee amaat ndam waaw ko ma tabaski gii téeméeri xar ak fukk ak xaw ma ñaata lañ fa indi te xar yi ñu fa indi day xari tànneef yoo xam ne nii sax day nee naa ko man su ma demoon daral di jënd moom mënu ko du ma def lii jël mel num xar ma di si def ay 1 million wala million nangam su doon mën a dama koy def lu ma juróomi xar wala juróom benn waaye ñoom nu mu gën a rëy rafet rek moo leen gënal loolu pas-pas la waaw pas-pas la waaw ndax xam naa ne moom loolu ñi mu ko àndal di ko jëf te ñenn ñi sax ay ndaw lañ di ñuy mag waaye seen pas-pas ci Cheikh Fall ak moo rëy jaayante bu toll noonu te boobu ñu ngi jóge ci liggéey koor gi nga xam ne koor gi rek daanaka dañoo jaayante woon limu mbaar moom yi 20 mètres yi ak juróom-ñett ci ay giléem waaw ak 20 mètres yi ak juróom-ñett ci ay nag ñu jaayante ko indi jox ko sëñ bi waaw loola dafa yéeme 20 giléem ak juróom-ñett nga joxe ko ci waaw ak fukki nag ak juróom-ñett waaw te ko la yeneen addi yi nga xam ne da doon ñëw di xaalis loolu pas-pas la ak jaayante ci diggante koor ak tabaski waaw te booba mbaar yi tey ñoo nga doon gën mbaar yi waaw loolu tax de man leen gën a jabaara yéen moom murid yëpp leen war a jàpp te roy leen te jàppale leen ñaan leen man de sama xol seet na ci ñoom sama xol seet na ci ñoom waaw loolu laa ko wax de daa leen daal képp koo xam ne nit ku baax xolam seet na ci yéen waaw yu def nag moom waaw sëñ bi de moom lu mu bëgg moom xam moom lu mu rafet la moom daal sëñ bi daal dañ ñaan yàlla mu yàgg fi rek maa bu fi yàggee yoon moom liñ bëgg daañu ko alhamdulilah ak yéenam nag ak pas-pas waaw wér ndax it xam nga waaye nag day sëñ bi waa Cheikh la ñoo mel noonu bu mujjee ñëw ëpp doole mu waaw mujjee ñëw ëpp doole rek dëgg la wallaay ci tàmbali liggéey bi dañuy ñaan ñu tàmbali ko ci bismillaahi rahmaani rahiim àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin ba dalaat yeneen moom daal lu kawe seen njort may na ko sama borom def ci liggéey bi liggéey bu ngeen mës a tàmbali mu àgg na ci biir raw ci barkanam Cheikh bëgg nañ ci loolu nag bëgg nañ ci loolu xam naa noonu ko waxee bu dimanche sëñ dana ko yëgal bokk yi ñun ñëpp rek ñu bokk fa daje tàmbali na ko innama amruhu izaa araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun sama borom bu bëggee lu am rek naan na am moom waaw te sëñ bi moom moo féete suñu diggante ak sama borom moo fi nekkal yàlla itam doomu aadama rek kat la yàlla wax ne ko dama laa wàccee ci kaw suuf ngir ngay sama kuutaay te ñoom ñoo fi kon nag am nañu yaakaar bi li sëñ bëgg moom incha allah dana am noo ngi sant nag waa alal Cheikh ji ñoo tam ndax seen yitte ak seen yéen ak seen poste romb nañu bare dañ ko wax na ko nee na bari waale nañ kam suñu ñëw jamono is rubbama uri fata mu waxar maa xaaba aman xam boobu wa asura bari waale nañ kam suñu ñëw jamono suñu borom jàppandel ko mu
loo xam ne dafa jafe woon naka jiitu ndax nee na bu fekkee da ngaa defee ni ngëneelu yàlla yi rek te ña fa nekkoon la ca la desoon nee na boo ko dee dafa yàlla da nga réer sëñ Tuubaa nag daal ñuy leeral waaw mu ne afal lu xat yëpp ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ummati kalmatri sama xeet bi dafa mel nag taw nag kenn xamul bu njëkk ak bu mujj loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye sëñ Tuubaa dafa ne afal lu xat yëpp du ama madlob bi wal fadli lil waa bi dilaali talli muy taw mu sëy day mën naa jiitu waa bi waaye nee naa day saxal di màggal ci waame la waaw dëgg la de kon nag moom yéex a ñëw geeg mujj ñëw geeg ci yem gone geeg màggee ci yem suñu borom jàppal na loo xam ne jafe na ñu bare bare kon nag war ngeen a sant yàlla noonu tam sant ci yàlla ndax nun ñii kat nooy alali Cheikh Ibrahima xam nga loolu mooy alali Cheikh Ibrahima moom dañoo gàddaayee gànjool ñëw fi ci Cheikh Ibrahima ndax booba sunuy bokk dañoo génne ndax ànd gi ñu ànd ak sëñ bi waaw sëñ bi digal ñu ñëw fii ne bu ngeen demee ba kees fu ngeen dem ma fekk na daal ko ne kees nag mooy barab bi kon ku fi ñëw mel na ne ñun lay jàppale kon nag noo ngi sant bu baax a baax waaw dañu ñaan nag sëñ bi yàgg ci loolu su ñam ne Modou Mbenda yàlla na fi yàgg te wér bu fi yàgg te wér man sikkuwul ni yoon bi moom lañu bëgg moom daañu ko am waaw waaye nag dafa mel nañ ko dee joloon daa mel naan ndax kër gee ca Touba waaye bal suñu ma dem de moo ko jiitoon ñu defaroon sëñ Cheikh jëm mu ñëw ba nekk bi waaye kenn du ko waaye kër bu ñu ko defee dëkkuñu fa lu muy def ba ngeen fa ñëwee lu ngeen fa fekk ay matériels yu yàqu kese waaye nag borom dañ ko xam borom a ñëw waaw sant nañ baax la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa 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 la ilaha illallah
Sëriñ
saa borom moom ci ñu seen ay sakko ñu toogee xalifa la woote damaa bëgg ñu topp seen alal maam ñu war a topp ñu teg seen Cheikh Bara Dior alal maam fu mu ne dama ko bëgg a toppatoo teg ko seen loxo loolu la waxoon waaye loolu waxoon yàlla dogalu ko bi mu fi jógee itam am na ñoo xamante ni doon nañ bëgg a liggéey kër gi su ma jumul sëñ am di ba liggéeyoon seen moquette ba réer xamuñu fu mu jaar xamuñu fu mu jaar gannaaw bi itam am na ñoo xamante ni ñëw nañ fi ci état bi ñu état leen fi yebal ñu seet këri diine yi ci dëkk bi ñu defal leen ay mbaar ñu ni siroon fii ci mbaar mi ci penc mi ak kër maam alaaj yàlla dogalul loolee gannaaw bi am ñu fi ñëw ne ma waxal ak ñoom ñu def ko ci kër gi waaye du dul seen borom waaw borom kër gi mooy tànn ñi mu ko def lool kon yéene gannaaw tànn ne leen xam leen ni seenu cër la bu leen ci nekk kenn kër gi nag li sëñ bi wax fu mu yem yéene ko fa yem te itam sëriñ bi dafa am loo xamante ni da koo ñor muy liggéey bee ko sëriñ Tuubaa jox ba tax na du fi awale leen waaye bi nga xamee seen pësteef ak seenu njàmbaar daaw ci gàmm gi bi ñu bëgg a gàmm ngeen ñëw fa mu yebal leen ni leen dem leen Thiès ngeen ñëw li ngeen fi def motul weer ngeen def ko fi seen pësteef boobee la gis dara itam ngeen xam ne diggante màggal ak gàmm jigéen na te am ngeen yéene def fi leneen te itam yéene jooju ngeen amoon daaw am ngeen yéene ju ko ëpp ngeen ñëw waxamaa ñu laaj ko ndigal mën leen mën ngeen a dem waaw looloo tax gàmmo nag ak màggal la sëriñ bi yemaloon sëriñ Tuubaa lim daan wootee màggal gàmmo la ko daan wootee màggal waaw yëpp la weew te itam maanaam ak njabootam ñu ci bari dañ daan gàmmo fii Cheikh Ibra dafi gàmmo waaw kon tey leen seenu cër waaw seenu cër la am na ñu fi jaar bëggoon koo def noonu ñu fee def am na ñu fi liggéey yeneen liggéey ñu dindaloo leen ko waaye du seen wàll ab cër su ko borom amee da koy téye ba baax waaw jamono ñi nag li ma leen waxoon bi am na ci ñoo xamante ni su fekkente ni yu mel ni ñëw na dañ ci raaxaloo ci bëgg ci leneen te defuñu ngir yàlla waaw wax naa leen fii bi nga xamante ni sëñ Cheikh Jëm woote na liggéey le port ba te ñu joxe ay carte woote naa fii télévision bi ñëw am ñu ñëw toog fi sama wet wax ci télévision bi ñëw fas yéene tuñ fee jóg feeg liggéey bi àggul keroog laa leen mujj a teg bat waaw keroog laa leen mujj a teg bat te dem nañ bay laaj carte yi di ko lekk waaw am leen fula ci liggéey bi waaw bu ngeen gisee man leen yëgal leen ko njabootu Cheikh ñëpp ñu teew si ko ëllëg ñoo ko sëñ bi ñoo ko bokk sëñ bi daa jiite yoon wi waaye bëggul kenn koo xamante ni am nga ci ab cër ñu xañ la cër boobee ñëpp la fi nekk waaw moo tax man leen dem leen sëñ Mbàkke ak ñëpp ñu ngi fi di ay rakk sëñ bi waaw yéen a ngi dégg waaw ñi bëgg na def fi dara bari na ko nga waxee am na lu ma ci xam ba ci mbaar mi am na fi bu ñuy wax Diop si xam mu fi ñëwee ni sax yoo yëgal ma ko ñu ne daf boo bëgg a defar waaw man bokk naa ci nga xam ne damaa waxoon ne loolu jaru ko ndax dañ ñuy defal loo xam ni dañu ñuy jaay ca kilifa ga ca président wane ne ndax booba dégg nañ ni sëñ am nañu ñëw sëñ Cheikh Jëm sëñ bu ma sa na faa ñëw ba am fa ay jafe-jafe ñu wax fa loo xam ne xëy na moom neexul président ñu defee ni kër gi dafa xuloo président ci loolu nag moo taxoon nag am ñoo xam ne dañu bëgg a profité defar ko bu ñu noppee dem ca président xamal ko ne ko sa diggante ak Baye Fall maa ko mën a lijjanti waaw loolee man moo taxoon boobu ma wax ci amoon ci boobu position xam naa boobu defe naa sëñ bi nekkoo fi ba di wax ci waaye sëñ Moussa mais dem naa fa guddi wax ko loolu ñu bloqué ko nañ bàyyi ba ñu ko war a defar ñu mën ko defar gis nga li ci yàlla def ñu andi leen koo xam ne kii moom mooy cëram defar ko ba fii ne kenn xamul sax daanaka kan moo ko defar te noo dàq mbaar ci dëkk bi
ñoo ko dàq fépp sax nag kon loolu dekate boobu ñu nga xaari fii itam nag kon war naa mën a ñëw ñoo xam ne war nañu mën a ñëw dégg nga ngir liggéey loo xam ne dégg nga noonu seenu cëra kon nag dafa sëñ bi waxee rek waaw ne ko yàlla àggaleeg jàmm waaw muy suñu njëriñ ñun ñëpp di suñu puukare di suñu tiitar di suñu alal ñun ñëpp nag ndax ñëpp ko bokk nit nag buy liggéeyal boppam ci loo xam ne da koy jëriñ sax ci saayir yàlla na yàlla def loolu rawatina nag ci baatin ba ak la ñuy séentu ëllëg ci yool ba kon loolu da koy fonk rek waaw kon nag seen alal waaw ñun ñëpp jàpp nit ñi ñëpp jàpp rek ci ñi ci war a jàpp sellal kon ni ko sëñ bi waxee rek waaw te nu moytu yu bare rek waaw ci nit ñi ñoom ndax fi ne moom am na ñoo xam ne ñoom loolu mooy seen taxawaay bu ñu gisee yu mel nii dañ ko daal def projet ñoom waaw kon te loolu yéen xam ne loolu neexu dañuy ñaanal sëñ Modou suñu am di Modou Mbend Fall dala fi yàgg te wér ak mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ndax moom kat fàttewul démb dafa fàttewul démb la Cheikh Ibra tegoon tànkam rek fa la teg tànkam ndax dëkk bii daanaka noo fi jiitu ndax liñ fi jiitoo mooy Cheikh Ibra moo digaloon sa maam mu ñëw fii wax yi nag buñ ko toppee dafay yàgg lool te gudd dañ koy tënk rek bi nga xamante ni dañu nekk fee ci Gànjool sa maam jébbalu booba dafa jaaxal ay bokkam ndax ñoom dañoo defoon waratul topp kenn te ñuy dugal ci diine ji loo xam ne xamuñu ko muy ak njëbbal loolu taxoon ñu kalaame ko ca gouverneur ba nekkoon Ndar gouverneur woo ko ne ko kalaame ma la woowuma la say bokk ñoo la fi kalaame ndax dañu wax ne moomoo dëkk bi magoo fi da nga leen ëppoon xam-xam di leen jiite di leen jàngal di jiite jàkka ji te di jàngal mag ñi ak ndaw ñi loolu taxoon ñu jiital la waaye nag léegi da nga ca dugg jëleen diine joo xam ne xamuñu ko muy murit gi te da nga cee dugg ci sunu njaboot gépp moo tax ñu kalaame la booba tam tubaab bi dañu woon taala yoonu murit bi daal tas ndax 1892 la sa maam jógee Gànjool ñëw fii ci ndigalal Cheikh Ibra nekk na fa ak ñoom nag ñaari at di buuxante ba ñaari at yi weesee sëñ bi wax ko digal ko ni ko la ko tàmbalee Gànjool ba kees foo ñëw foo dem ma fekk la fa loolu moo ñu indi fii ñu jóge fa bisub dimanche bis na ko tey ba bis na ko tey dellu see lañ ñëw fii mu am fi fukki at ak ñaar Cheikh Ibra fekk si ko fi fekk na la ko jiitu Cheikh Ibra daal fi ñëw di dellu ko noonu ko sëñ bi waxee léegi sëñ Cheikh mu daal liggéey nañ fii liggéey boo xam ne liggéey bu yéemu la kon bu ñuy àggalee liggéey bii nag noonu day daañ ci moilooyu day daañ ci ànd ak ñoom jàppale leen ci sunu kem kàttan di sant nag waa dëkk bi yëpp itam képp ku di taalibe liggéey nga wax boo xam ni ku ci feeñ dootoo nëbb mukk ndax liggéey bu sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra kat dafa mat a góorgóorlu yéen alal Cheikh Ibra noo ko leen di sant di leen gërëm te nii ko suñu Omar waxee noonu lañ ko fas yéene def daf ma ne sëñ bi kat dafa xam ni boo demee lu ngeen ciy def bu leen cee juyoo ak suñu am di loo na ngeen di waxtaan ak moom di diisoo ak moom liggéey bi nag ñoom ñoo ko yor loolu ñuy wax financement ñoo koy financé waaye noonu ñoom ñoo koy ànd ak liggéey mu ne ma yaay jëwriñ ci kon waaye ñoom ñii ñooy suñu jëwriñ ñooy suñu lépp ndax seen taxawaay rafet na lool ndax kat la sëñ Tuubaa waxoon moo ci feeñ nee na bari na jam suñ bu ñëw jamono suñu borom jàppandal ko loo xam dafa jafe ñu ko jiitu woon ndax saa ñoom ba am Baye Matar Lo kat ak man Njaay Galaas ak Assane Mbaye ak mboolem waa Madina Fall gi fi ne li ñu amoon li ñu yéen woon nag mooy li fas yéene lii ñii di def ñu def ko ñoo fi taxawaloon lii ca yooyu jamono bëgg-bëgg koogee nag bu ñu sañoon dañu doon àggale lépp kon mel na ni liggéey bi ngeen liggéey mag na ngeen ko liggéeyal kon sa ñam di day noo ngi koy sant di ko gërëm tey ñaan mu yàgg fi naat tëb lu moo ni man de su ñam di Moodu Mbend bu fi yàggee
li ñu bëgg ci yoon wi lépp daanu ko am kon yàlla na ko fi suñu borom bàyyi ba mu dund lu yàgg te wéral ay cëram ak mbooleem nag njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp dama ko mas a wax ne booba yàgg na de ma def ko xamal ne ko man de sëñ bi yaa xalifa ba bii nekk fii ci xalifa bu Cheikh Ibrahima laa yemale képp ndax jaankat ju màtt lugg rek kenn xamul jaan ju góor ak ju jigéen ak ju ndaw nag ju màtt te lugg ñu mu borom faatu kon ñun moom lañ jàppe njabootu Cheikh Ibrahima gi kon noo ngi sant bu baax a baax sëñ Cheikh sant nañ la gërëm nañ la ndax damaa wax ni foofu sa maam tegoon tànkam de teggiwoo ko te bu sëñ Cheikh Ibrahima del si woon jamono kat doo sopp doxalin doo sopp toogin doo soppi waxin doo soppi jëfin kon sant nañ la bu baax a baax ak nag sa rakk yi ak sa doom yi ndax ñoom ñuy féete ci kees kat dañuy sunub sag ñoom ñuy féete kees dañuy sunub sag ndax kulli isbin bi maa daal di fare woona la alxuraan wax kuréel bu ne ñi fa ñoom la ñuy bége kon nag yéen ñi nekk ak noonu fii ci kees yéenay sunu sag yéenay sunu puukare yéen la ñuy puukare woo yéen la ñuy sago ci lépp ndax li ñu ciy sant nag yàlla mooy kenn fekkul ku sant ak faal ci loo xam ni bu njabootu Cheikh Ibrahima gi loo koy xeebe loolu nag ñun ñi leen yaakaar topp seen ginnaaw loolu ngeen ko sagale kon nag leen fi yàlla yàggal te wéral leen nun waa Loyeen dey ak waa dëkk bi yëpp laay waxaale ndax sunu borom kat dafa def sëñ bi dénk ma dëkk bi kon su may wax du ma yem Loyeen rek waa dëkk bi ñëpp laay waxaale lii ngeen fi nekk waa Paleen yi ñoo sulu lépp kon nag noo ngi topp seen ginnaaw di déglu seen i ndigal te bàyyi seen tere kon sant nañu nag sëñ bi sant suñu Mbàkke sant suñu Asan ak seen rakk ci des yëpp bàyyi wuñu kenn liggéey baa ngoogu nag inna lazina saaraho li xidmati fa lahum diyaara wasal jannati loolu la sëñ bi wax de nee na ku liggéeyal sëñ bi nee na suñu borom gën la dal àjjana ci digg àjjana dama yaakaar nag ñuy julli ak ñuy woor aj Màkka natt asaka ak baati seede yëpp bu ñu koy jëfit bëgg a dem àjjana te bañ a dem safara rek moo ko waral kon nag liggéey boo xam ni soo ko liggéeyee loolu leen ci jëlee kon doy na kon ko suñu borom dimbali ba Cheikh bi digal na nga def ko kon war ngaa sant yàlla bu baax a baax a baax jërë ngeen jëf nee na seen maam la Cheikh Ibra doon wutloo fii nee na ba mu gis fii yabal ko fi nee na ba seen maam am fi ab cër muy Loyeen nee na boo jëlee taxi na ko Madina Fall laa jëm danay laaj fan nga jëm ci Madina Loyeen wala penc ma nee na fii penc mi rek la waaye Loyeen dafa mel ne ab quartier la ci biir Madina Fall nee kon seen cërub maam boobu nee seen maama ko doxoon nee teg gi leen sëriñ bi teg fii ngeen doon chef de quartier nee yéen a ko yeyoo nee jiital gim la jiital def la jëwrin nee yéen a ko yeyoo ndax seen maam la woon ak sunu maam nee te li nga wax léegi nee na moom la fi baayam bàyyi woon magam yu baax yee bàyyi ko fi sëñ Modou Aminta ak sëriñ Cheikh Fall jëmb nee na da koy yokk waaye du ko wàññi nee Omar Seck nee lim leen wax léegi nee na seen Pastef moo tax sëriñ bi jox leen lii nee nit nag bu amee ndigal te ndigal la ñu bari dañ koo am te amuñu ko day xam ne loolee ab cër la nee fii kenn ku nekk bi fi sëñ Abdou Sakkoor jógee ba léegi ñëw nga nesër fi ab liggéey ba sottiwul nee lii ngeen fi def nee bu weesoo lii li mu wax léegi sëñ Mën Njaay Galaas
Assane Mbaye ak sëñ Assane Mbaye ak sëñ Ousmane Ndiaye ak sëñ Ousmane Ndiaye ànd koog sëñ Matar ànd koog sëñ Matar ak sëñ Moussa Fall ak sëñ Moussa Fall keneen defaatu fi mais keneen defaatu fi leneen seen Pastef nag a tax nee na seen Pastef nag moo tax sëriñ bi nag nee sëriñ bi nag seen Pastef seen Pastef da koo seere da koo seeye fu ngeen nekkul fu ngeen nekkul moo tax ci koor gi moo tax ci koor gi mu ne ndogu yu njëkk yi mu ne ndog yu njëkk yi jëfi alali Seex Ibra jëfi alali Seex Ibra laa bëgg mu jiitu ci ndog yi caaxaan may wax nee loolu caaxaan mayu ko de biñ ma wooyee fii mais biñ ko wooyee fii wax ma ko wax ko dama ni leen dana leen ñooñu de ñeenaa leen mais dana leen ñooñu dañ ñeenaa leen dama leen a daal di yónnee sama barke mais da leen a daal di yónnee barkeeloom ndax ndogu yu Seex Ibra ndax ndog yi Seex Ibra yi ku nekkal Seex Ibra ki fi nekkal Seex Ibra ñii ne ñii laa bëgg seen alal jiitu ci laa bëgg seen alal jiitu ci seen jëf jiitu ci ku ko am ku ko am war nga xam la la ko war ngaa xam la la ko may la ko may nag mais la la ko may nag mooy liggéeyal Seex Ibra mooy liggéeyal Seex Ibra bi nga xamante ne bi nga xamante ne bi wax na leen liggéey bii wax na leen liggéey bii laata ngeen di gàmm laataa ngeen di gàmm laata ñuy gàmm laataa ñuy gàmm bu ngeen ñëwee wax ma ko mais bi ngeen dikkee wax ko ko dama ne leen da leen neen ma sëñ bi joxoon ndigal bu ko sëriñ bi joxoon ndigal liggéey ca këru kees ga ca këru kees ga du ma fi fanaan tey mais du fi fanaan tey waaw loolu la wax de ci suñ kanam nit nag mais nit nag bu fekkente ne su fekkente ne da ngaa war a dàkk ak bëggam da ngaa war a dàkk ak bëggam di ko def di ko def ngir am ngërëmam ngir am ngërëmam wala jox waxee ak bëggam su la waxee ak bëggam dimbali na la dimbali na la noppal na la noppal na la sëñ bi kon sëriñ bi wax na leen ak bëggam wax na leen ak bëggam kër gaa ngoo mais kër gaa ngi noonu li ma leen wax mais lim leen wax sëriñ Abdou Sakkour daan wax nga sëñ Abdou Sakkour daa wax waaye deng waaye deng te wattu ko leen nax te wattu ku leen nax jamono ji nag mais jamono jii nag cee toll dañ cee toll téye leen seen liggéey téye leen seen liggéey wax ak ñi ngeen war a waxal wax ak ñi ngeen war a waxal ñi ngeen ko seqal mi ngi fi ñi ngeen ko ki ngeen ko seqal mi ngi fi sëñ am dee ngi fi sëñ am dee ngi fi sëñ Mbàkke ngi fi sëñ Mbàkke ngi fi ñeneen na ngi fi ñeneen na ngi fi sëñ Moussa ngi fi sëñ Moussa ngi fi te ñooy sëñ bi te ñooy sëriñ bi sëriñ bee ñoom ni ngeen ko tàmbale ci bismillahi rahmaan mais ni ngeen ko tàmbalee ci bismillahi rahmaan rahim yàlla nañ ko yeggale jàmm yàlla nañ ko yeggale jàmm ci alhamdulilahi rabbil ci alhamdulilahi rabbil alamin ba lee sëñ bi wax ba lii sëriñ bi wax ne balaa am la ko gënal na balaa am la ko gënal dafa jébbale caabi dafa jébbale caabi liggéey ba yéen itam yéen itam bu boobaa bu boobaa bu jébbalee bu jébbalee ngeen jébbale ngeen jébbale li ma leen wax nag mais lim leen wax nag sëñ bi sëriñ bi liggéey bee liggéey bee da ko yemalutul leen da ko yemalewut ak dara dafa wax ne dafa wax ne ndigal lu Sëriñ Tuubaa jox Cheikh Ibra ndigal lu Sëriñ Tuubaa jox Cheikh Ibra te taxaw warta taxaw waaye li ma leen wax waaye lim leen wax kër Cheikh Ibra kër Cheikh Ibra Cheikh Ibra daan fi gàmm Cheikh Ibra daan fi gàmmoo wax nañ ne wax nañ ne fii la Cheikh Ibra jógee fii la Cheikh Ibra jóge jëm Njaaréem dem Njaaréem kon bu ñu leen ko joxee kon buñ leen ko joxee leen di ngeen am xam leen li ngeen am jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf wasalaam